àdduna kenn du ko yenu dañ siy dox lii xew mooy ku baax nga sax mbaax dégg nañ ko fépp xam nga Sénégal benn affaire moo fi am boo la nit tooñi rek te nga baax day siiw ku la def lu dul yoon nga fippu àdduna bi si boppam ñoo dee àndal yàlla yooy ànd yàlla na la yàlla dolli sutura ñii mu àndal kontaan nañ ña ngeen bàyyi sa penc ma tabaarakallaahu ay bokk pire nga am parce que keroog ba ñëwee foofu si Cambérène fekk sa bokk yi foofu suma xol dafa sedd guy ñii ma àndaloon noonu parce que man nit dama bëgg a julit mu doxalinu julit ànd ak say bokk wàññiwul dara ñii nga dëkkal comme rasulullah mii fi gën dañ wax ne waxoon na ne sax dem na bay bëgg a dugal sax miraas mii nga xamante ne moom la julit am mu ne dama siy dugal su may gaa nañ si dugal sax di kii di bëgg a dugal pour que dëkkandoo yi dugga am nga loolu lu baax la bi ñu ñëwee nag sa gaay yi sant nañ la mais manqué nga leen wan yàlla mii dara tëwul yàlla na la yàlla dolliwaat jàmm sooy manqué ti day manqué ñu ne kat dem nga màkk ñu ngi toog di la xaar yàlla na la yàlla defal loolu ku baax nga ku gore nga ku xam ñaati naat ñooy nen par jour nga yàlla na la yàlla dolli sutura parce que seede yi gars yi seede la foofu ah man de bëggoon naa ko de parce que lu rafet moom dafa rafet rek yéen ñii di au conseil bi ak waa kër Maodo yi naka la ñu tuddati sax CNL kontaan nañ si yéenay kabeer mag ñi dañu bëggoon pour que reerukaay yi fa la ñuy waxe gune yi dëgg pour jàmm am lii gune yi def ci réew mi dama naan gune yi rek waaye may gune lañu su may xarit lañu su ma lépp lañ waaye li ma wóor mag ñaa ngi si biir wax ji ko waxul ne mag ñaa ngi si biir tooñ nga benn lam du yëngu xale yi rek mënuñoo yëngal mag ñaa ngi si biir bu ma génn rek bàyyi boobu mag ñi ne noo warul woon wax loolu waaye ma tey xale nu ngi koy yare sa booru sa reeru kaaya fa la mag ñi daan waxe dëgg diw xam nga ne yaa diw yéen a bokk diw a bokk ndey baay ak diw mu jur diw nangam ba mu ëgsi sib gaara sam mu ne maa ngi boo léegi bëggee jàppante kooku daal di seet li am si réew mu fan yi du dëgg du yoon mais mënuñu woon wax dëgg gi yoon wi si tàng bi parce que buñ koy waxoon mag ñi dañ wax ne ab seb ba xaw ma bala tàkkar kenn du si am deet kenn du si ji waa jéem lakkari waaye li wóor mooy yàlla mii nu yoroon ñu nekkoon fii doonoon ay guni tey ñu nekk mag am ay guni ya fi nekk bu coow amee itam nañ waxtaan rek ba defar ko parce que ay bunte du ñàkk am na laa xamante ne manka waxaat mu jëm si nguur gi guni yi nga xamante ne nu ngi leen téye si kaso bi amul benn njariñ nañ leen bàyyi ñu dem seeni kër añi reer ndekki njogono ko sa kër ya lu dul jàmma ko gën moom la mag ñi wax te bari na si loo xamante ne kat tëral nañ ko si gune yi ndax nangam ak nangam gune gi dañu def li dañu def lale waaye benn lam ba léegi du yëngu ñaa doon jàppante gune yi xam nañu nun xam nañu ka nekk xam na waaye gune daal li ma si xam moo la bal na reerati nuy doom nañu toog beru si kër baaxul
te bu gune yi toogee ku la kalaame sa doom bul faraak sa doom bàyyil ba timis nga teel a ñëw reer see mu nuyu la normalement nga nuyu ko normalement suñ lekkee tuuti nga nekk waaw yow loo demoon poo demoon nax ka ba mu wax la nga nekk wax nañ ma lii nga def loolu gàcce la su ko defee sa doom boo léegi dina réfléchir Faal maa ngi laa nuyu ba tey ku baax nga dégg nañ sa mbaax teg sunu la woon léegi gis nañu la xame nañu ay mbokk lañu parce que noo bokk Cambérène noo bokk Wakaam noo bokk Ngor noo bokk Yoff waaw waaw nga dëgg de waaw bëgguma kan dëgg la ay yuur lañu xam nga dëgg nga wax ma kan lii ngay def lu am solo la dañu fàttali sunuy maam lii xew daal mooy Sénégal dañu bëgg léegi gune yi seen bopp ak mag ñi benn coupe benn chaise ka nekk naan ngiis ngaas kii neex yàlla kookul ko yàllay dox yàlla na doon ki nga xamante ne mooy kay jubal Sénégal di jekkal Sénégal ñu bañ a xar Sénégal mi naan la ku nekk si yow sa bopp da nga war a jàpp ne maa ngi Sénégal suñu mi naan la suñu cooyee ba xutti ko dina jafe lool pour ñu defaraat ko àdduna nanuy naxante du wàññi nit dara bay boo ñu ne da nga ragal bay boo ñu ne nii waaye yow jàmm ji nga xamante ne moom nga war a seqal say bokk sant nañ si yàlla lool au conseil bi ma di leen wax ne nguur gi maa ngi wax léegi naan kii mais dama bëgg rek mbir mi gaaw pour que gune yi génn gaaw ba ko defee nu mën a tabaski génn normal parce que xarit leen yi seer na waaye yàppa yu nooy na faal ba na ñoo de faal yàlla na mii dara teewul daal yàlla na leen yàlla dooli sutura may leen ngeen dunda ba doyal lii nga xamante ne moom laa ñaan si wax ji ak lii nga xamante ne moom laa wax defe naa ne lépp jàmm la lii ma bëgg daal bon la bëgg-bëgg conseil bi moo la bëgg-bëgg Cap-Vert gune yi parce que jaboot la dal doom rek miti naka waaye itam nanu waxtaan ak gune yi jàmmaam waaw yàlla mii dara teewul dina defal sutura saldiga mbéy gay jeen koor gi passé or loo de oh d'accord léegi damay mi-temps bon mi-temps yéen ñëpp si yéen képp ku nekk si yéen ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la jox sa cër ki doon commencé di wax léegi présenté na ñëpp ba mu des boppam présenté wul boppam moom mu ngi tudd Mandione Laye Kane am taxawaay bu rëy si ginnaaw Mbaye Fall si mouvement bi nga xam ni moom lañ doon dox di jàppale Mbaye Fall si problème bi mu am ñu sant yàlla nag parce que dañ ñëw fekk si askanu Lebu waykat ba dafa ni Yasriba la jóge Yasriba ak beñab jàmmalaay diggante booba dandana yaa naawe fee cëppeelu fii sampal way gëm ya Cambérène Yasriba ak beñab jàmmalaay diggante booba dandana yaa naawe fee cëppeelu fii
sampal way gëm ya Cambérène waaw ñu ngi nekk nii à 2 pas xunt mi ah ñu ne ba mu jógee Yasra ba mi ngi ñëw fii cëppeelu fii si xunt mi woon Makka yenu leen yaak suñuy ruu ba ngay cëppeelu wat liir way ñib ba liir baano ku gëm ñu gëm ku bañ waaw mu ni donc fii la cëppeelu si xunt mi nekk fii à 2 pas yi fii nga xam ni moom la ñuy waxee ñu ni am na fa junni at yooyu lu mu fa doon def di wër bis bu nekk mu wër àdduna di xool si ban xeet lay feeñ junni at guddi gu nekk mu wër àdduna Seydina Limaamu moo ko wax moo ni man maa doon démb man may tey maa naawee Yasriba cëppeelu fii guddi gu nekk mu wër àdduna di xool ban xeet si lay feeñ waaw mu daal di nit kat daal di nit yàlla wan ko xeetu lébu kon kay yéen wàcc ngeen yéen ñi nga xam ni si la gën ji seen xeet si la gën ji mi def feeñ kon wàcc ngeen kon taxawaay bii rek ngeen mën a am parce que su fekkee Seydina Limaamu dafa ñëw woote fii si Ndakaaru yéen ngeen di lébu képp ku ñëw fekk si leen yéen lay jàppale ay wu fi am seen ay la soo leen ko fayul keneen waru ko fay képp ku ko fay yéen lay jàppale kon alhamdulilahi rabbil alamina bi nga xamee ni yéen ay wi ngeen xam ni dégg ngeen ko ngeen xam ni si seen bopp la dal parce que lu xew si kër Seydina Limaamu mi ngi si biir lébu yi ngeen daal di jóg daal di ñëw fekk si ñu ah wax na délégation bi mënoon na gën rëy nii wante yàlla dafa dogal bis ni ki tey suñu benn imam yi doomam dafa génn àdduna bi ñuy ñëw si leen ko doon rob loolu moo tax ñu demee nii délégation bi nag ñii mu présenté ñu am taxawaay lañu am na ay xale nañu dëgg la mais dañuy wax xale mais ku nga xam ne am nga 40 ans jëm kaw dootoo xale mais ñu am pas-pas lañu xale yi ñu jàmbaare ñu jàpp diir si diina ji lañu bokk imam Ndiène Faye mii bi nga xamee ni ñëw ngeen Cambérène fa ngeen ko fekk mu taxawuñu taxawu Mbay Fall moo koy jiite sa jàkk ja di jarbaatam jaraaf Youssou Ndoye bi mu fi ñëwee dégg na li ko imam wax cofeel bu mu am si moom Libaas Diop kan ma la ñu présenté Aziz mii nga xam ne moo yor communication bi ñoom ñëpp ñu am taxawaay lañu si biir Cambérène ala rawatina nag laay ma nga xam ni dogatu Seydina Limaamu la moom tamit jëlee tekk fële ñëw taxaw ndax Cambérène waande bi suñu bët xonqee dëgg la waa Cambérène jog nañu mag ñi jog nañu ndaw ñi jog nañu autorité yëpp jog nañu waande suñuy root kuy root ndaa soo amee ku ñëw yennu la paan dolli la si da nga war sant di fay su amee ku indi ndox fay le la bokk na si te yéen a ngi si biir loolu moo tax sant bi ñu leen di sant am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm ci seen taxawaay ñu ngi leen siy gërëm li nga xam ni solution bi nga xam ni am na amadina parce que am na lu des solution bi nga xam ni amadina gis nañ si seen taxawaay ñu leen siy sant bu baax a baax a baax jaraaf Youssou Ndoye ak yéen ñëpp na ngeen xam ni ñu am cofeel lañu si yéen surtout jaraaf Youssou Ndoye parce que fekk nañ ay jataayam miraaran dégg nañ ay waxam xam nañ taxawaayam donc seen kuréel bi
yàlla na si yàlla def loxoom ak Seydina Limaamu ba ngeen egg fi ngeen ko bëggal. Di wax tuuti nag di gërëm parce que yéen ba ngeen fa ñëwee ñun wax nañ leen mbir mi ni mu demee de A à Z mais soxnaam tamit muy Aïcha Anne wax na leen problème bi fa mu commencé ba fi mu yam ñu rafetlu taxawaayam ci mbir mi waande tu nga ni dut teew ñu yaan mi ngoog comme ñoom mii nga xam ni ñuy nataal moom mii nga xam ni donc moom ci mbir mi ci moom la dal su ma paree dina leen leeral mbir mu du mu demee mais ngeen xam ni daal waa Cambérène gépp gërëm nañ leen sant nañ leen. dinaa wax tuuti nag parce que Ndione Laye bi muy wax xamal na leen ni kii maag moom ñoo nekkandoo xale bu ndaw Seydina Issa na mu sampe Cambérène mooy dafay am ay maas mooy ñi nga xam ne ñoo bokk génération ñun ñoo bokk génération defandoo école ba génn liggéeyandoo bokk benn association yàlla def ñun ñi nga xam ne ñu ngi woon ci association bi yàlla bàyyiwuñu woon mi ngi doon amoon nañ teranga macha allah mais seetul loolu lépp lu nga xam ni dañ ko war a def moom day volontaire def ko pour suñu kuréel moom mii Mbaye Fall xalifa ya nga xam ni ñu nga Cambérène nga xam ni nekk na ak ñoom taalibe fekk na leen fi muy bàyyi Sidi Thiaw Seydina Mandione bi mu fiy nekk yàlla na yàlla dolli leeram boobu ñun xale yu ndaw lañu mais yàlla xam na ni xalifa bi ak bi mu fi nekk tey jii ñun ñoo defandoo école sa kër ga lan daan foowe mais bàyyi Sidi Thiaw mi nga xam ne moom mooy taawu Seydina Mandione nekk troisième xalif moom mii amoon na relation ba nga xam ni c'était profond daf ko doomoo woon li tax mu doomoo ko taxawaayam moo tax taxawaayam en tant que talibé mais taxawaayam si taxaw si mbiru dëkk bi parce que su la yàlla suturaalee jox la yenn koom yi des fois bul yaakaar ni koom bi pour yow rek la am na ñu nga xam ni seen wërsëg si sa loxo lay jaar si yow lañ ko jaarale pour nga jox leen ko waande lépp lu ko suñu borom sédde bokk na ak jaam yàlla yi waxuma bokk na ak ay mbokkam waxuma bokk na ak ay dëkkandoom waxuma bokk na ak ay mbokki taalibeem mais ñépp la ko bokkal sans distinction lépp lu mu am bokk na ak jaam yàlla yi di def xale bu ndaw ñu nekk xale bu ndaw muy def nekkoon responsable au niveau de la BNDES nekk chef d'agence nekk chef comptable ba mu jege mu nekk chef bu BNDES Paris avant muy ñëw boobu yépp bi mu si nekkee di daan jël alalam di ko def ba mu demee bitim réew day jël alalam yàlla def na man mii sedd laa parce que am na alal yi nga xam ne da ko daan teg sama loxo ma teg si waa jàkk ji wala si yeneen man ñi Ndione Laye wax naka léegi jàkk yi kenn mënu ko si diini ji lu xew kenn mënu ko si mais ni ñuy yore dëkk bi sax kenn mënu ko si parce que parents d'élèves bi tey su taxawee moom mii moom la di tabax ay classes di organiser ay séminaires pour le département de Dakar pour l'ensemble des inspecteurs mënoon na ni naa organiser séminaire pour les enseignants de Cambérène mais muy jël organiser séminaire ci këram jox leen ay teraanga ñu organiser seen séminaire pendant une semaine kooku kan la ko defal waa Cambérène la ko defal waa Cambérène la ko defal dëgg la mais defal na ko réew mi yépp moom noonu la taxawee mais nag ku nekkal yàlla yàlla nekkal la jàkk ja moom imaam moo wax de imaam moo wax dégg nga ñu may fàttali naan jàkk ji muy jiite moo fay jiite dégg bëccëg ak juma daanaka moom moo def lépp moom mii moo def lépp loolu nag mënul niil mag ñi dañ daan def
suñu toogee ren ba déwén gaañuwuñu sax ñu yaakaar ni ñu ne yàlla da leen fàtte ñu baax ñuy jaamu yàlla yaakaar ni yàlla da leen fàtte mais sooy def di def te amuloo yeneen nattu yi yàlla moom su lay def da lay nattu xool sa ngëm-ngëm parce que jox na la teranga su la tegee nattu nag mu xool naka ngay taxawee alhamdulilahi rabbil alamina ba nga xam ne ni lii nga mu kii xam na ni ndogalu suñu borom la te xam na ni daf si day jóg parce que nattu la ba nga xam ne moom ala kulli alin yàlla bindoon na ko lu jiitu juddoom ñu ñaan nag mu yam foofu ñaan li nga xam ni moo taxoon mu dem foofu yàlla na koy yàlla gën a leeral mi ngi koy leeral mais yàlla na koy yàlla gën a leeral di leen ñaanal bugguma gën a guddal mais ngeen xam ni daal tànk ya ngeen jéegu ba ñëw Cambérène yàlla defal na leen si yiw yu bari à part li ngeen xam ne nag réglé ngeen ko donc ñu sant leen bu baax a baax sant leen seen kuréel bi yàlla na ko yàlla sàmm yàlla aar ko yàlla defal leen fan wu gudda jaraaf yu sundoo yàlla na ko yàlla jàppale donc allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim. bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñuy sant yàlla di julli ci seydina imaamul maadiwulaay imaamu kulli imaam wa imaamu aramayni di ñaanal xalifi diine yëpp di ñaanal jullit yëpp di leen gërëm di leen sant may jéggulu li ma yeex ñëw parce que li ngeen def yëfu jullit la yëfu mbokk la parce que xamu leen moon mais da ngeen dégg problème rek ngeen jóg bàyyi seen itte yëpp ñëw fekki samay njaboot ak samay mbokk massewu leen ba pare taxaw ci télévision bi taxaw man maa ngi woon di Rebeuss ba ñuy wax ni ma yéen a ngi fa parce que dañ ko relier ni ñu ko def naa c'était même en direct donc amoon lenn lu ma doon man def jéegi bi ma doon jëkk def mooy ñëw gërëm leen sant leen mais nag loolu normalement lu leen war la parce que booy lire l'histoire des Léwu parce que man aujourd'hui dama xam naa tuuti ci le foncier tubaab bi bi ñëwee dañ ni lépp suuf ñoo ko moom mais Lébu yi aujourd'hui ñoom rek ñoo jëkk tubaab yi ni leen yéen mën ngeen titre bi ñu créé le titre foncier en 1906 ñëw ba indi la loi de 1932 du 27 juillet 1932 boobu amul kenn ku war a am titre lu dul Lébu ya nga xamee ci bi ñu dëkkoon ak ñoom ay plateau bi tubaab bi demee ba aujourd'hui derrière aussi ñu war a aujourd'hui def des séparations population yu bëri ñu gën leen yóbbu leen Médine et autres Lébu yi ñoom lañ daan toogal dëkk ak ñoom foofu ci plateau bi ñu demee ba ngi ñu xam ni yéen seen taxawaay ngeen taxaw ni aujourd'hui derrière kenn du leen moom kenn mënu leen mësu leen coloniser Lat Joor ak benn buur bu daan ñëw di xeex bu daan ñëw bu fii la yem kenn mësu leen aujourd'hui moom loolu muy quelque chose d'important Mamadou Dia bi mu dee ba comprendre que derrière aujourd'hui pour que yéen mu fidéliser leen pour neexal leen dafa déplacer la capitale de Saint-Louis aujourd'hui indi ko Dakar tey jii bi may ñëw fii maa ngi naan Lébu ils sont minoritaires maintenant à Ouakam ils sont partout même Yoff parce que si naa li ma li ma doon bi muy woote daf ne na ngeen yàkkal sàq di gan yaa ngi ñëw dafa naa fii kenn mënu fi fekk ñuy gën ñun bi ñu jógee Dakar Cambérène ñëw fii daf nañu 1 heure de temps pour egg ci fii te da ngeen leen boot kenn mosul dégg Lébu yi aussi ñu ngay xeex pour suuf dem ngeen ba sax yéen da ngeen xat ci seen biir kër fu nit ñi nga xam ne aujourd'hui ñu ngi ay 1 hectare di ko dëkk donc loolu daal aujourd'hui moom la Ousseynou Mbaye doon wax léegi li ngeen jóg di ko dox lu seeni maam doon def la ba mën a accueillir je wax ma sax Sénégal AOF parce que lépp luy fonctionnaire yu jëkk yi football ñoom fi lu ñu jànge ndax taxawaayu aujourd'hui le Sénégal avant la colonisation donc loolu moom la Youssou wax nii léegi parce que mi ngi wax affaire politique mais amul dara lu mu ragal ci li muy wax nii te ñu bari tey ji ñem ñu wax li mu wax donc loolu moo doon côté bi xam ni aujourd'hui dem naa leen ci gërëm di ñaan yàlla mu fay leen ci seen tànk yi dox yi ngeen dox ci jullit ak mbokk man je suis Lébu à moitié sama yaay Njàmbur dëkk mais foofu ministère de l'Intérieur nekk foofu moo doon sama kër maam
ministre de l'intérieur foofu mooy sama kër maam donc man sama lignée parentale yëpp ay lébu lañu donc ci en partie maa ngi ci mbokk laa ci lébu gi mais yaa ko wax léegi ñun xoolu ñu lébu keneen fépp fu ñu mën a dimbale nit yéen koy def donc moo tax tey Dakar aujourd'hui boo ko xoolee toutes les nationalités ñu ngi fi donc bu weesoo loolu man li ma arrivé amu ci benn regret ndax lan mbokk moo tax mu jëkki parce que Moodu Maxtaar Laay benn bii en 1959 muy xalif bi ñoo bokkan banque maa kii 1959 la ñu duggandoo ak école ñu nekkandoo à Paris bi ñu ñëwee aujourd'hui mu ni ma yow suñu mbokku lébu yi Laayeen waaye yëmbal dañu am benn terrain bu leen président Macky Sall joxoon muy 14 hectares ñi ngi koy jaay mënul jar est-ce que doo dem dimbali leen fekk ni période boobu man maa doon troisième entreprise d'informatique du Sénégal carte numérique bii ngeen yor man la maa ko fi indi boo xoolee aujourd'hui application du mos gaynde bu système gaynde man la boo wax ñu ne rek système informatique yëpp bu ñu passé un 2000 man maa ko réglé l'ensemble du Sénégal pendant 10 ans casier judiciaire ku ko yor wala juge bu bëgg a dossier bu la ko jox doo ko jot ci loolu laa doon yëngu ba am lu ma yàlla dimbali ba xam ni mën naa dem dimbali samay mbokk parce que lan la ñu ne dañuy def seen mbokk bu nga ko defee ma dem laaj oustaz Sakhir Gaye ma ne ko est-ce que lañ koy defal ñu ma loolu ma ne que nag amatuma droit benn yoon di arrière naa ci dugg loolu moom ci dugal bi ma demee bi ci biir aujourd'hui président Macky Sall nii dafa am ñu nekk ci biir ndox yi dafa bëgg daal mu exproprier ASECNA mu nekk entre Gadaye ak Yëmbal muy terrain bu nekk 43 hectares ñun ma daal dañu bëgg nga viabiliser ma viabiliser ko ñu war ma fay 227 terrain ba tey jii 127 terrain la ñu ma fa amel ba léegi ñu ngi amee 100 terrain état bi ba tey ji fi ma yox ni amel na ma plus de 1 milliard mais kenn mosuma dégg bu fekkee ne ay nit nag ñëw nañu dugg sa terrain bu fekkee ne républicain nga waroo def léegi nga dem ci tribunal bi ma demee tribunal ñu condamné ñi jaayoon sama terrain 800 millions ba tey ji ñu tëdd 2 ans amul kenn ku ma ci mas a topp ñoom ñu dem porte plainte devant le parquet xool ni man amu ci benn responsabilité mu classé affaire bi sans suite ñu def une citation directe ba ñu defee citation directe du fi xaj mais juge yi def nañu lu leen neex juge yi def nañu lu leen neex mais yéen ma gën a xam suuf du suuf kenn wax lébu boo ñu kan moo ko suuf dañoo demal domaine ñu wax état droit réel bala nga dem état droit réel da ngay passer par un domaine c'est l'article 384 du code des obligations civiles et commerciales te loi bi def ni parce que l'article 15 de la constitution ak l'article 8 de la déclaration des droits de l'homme et du citoyen dañu suuf dafa am tellement importance que dafa am garantie bu ñu koy jox ma nga xamante ni kenn waru ko aujourd'hui xañ kenn wala nga ci def leneen président sax amul sañ-sañam article 8 de la constitution moo ko wax lu dul c'est pour cause d'utilité publique bu ko defee dafay jël décret te ñu ne ko bala nga fay jël benn suuf fay nit ki àqam avant nga koy jël moo tax aujourd'hui jaraaf maa ngi lay gërëm di la sant parce que man damay gëstu ci droit bu leen gisee ma toog fi ba tey ji juge avocat yi gënuñ ma xam le droit foncier parce que moi j'ai mon 3e cycle de banque bi ma demee bi ci biir aujourd'hui derrière bi ñu fa tabaxee ma ne naa jaar ci yoon ma saisir DSCOS préfet jox autorisation ñu dem toj ko te li ñu koy toj c'est l'article 86 de la loi 2008-43 qui dispose que la DSCOS a tous les pouvoirs de démolition d'office de toute construction faisant dans du titre te boo koy xool da ngay remonter jusqu'à l'ordonnance de 1945 daf koy wax toutes les lois loolay wax même boo demee ci loi 66-40 c'est une disposition d'ordre public parce que bu njëkk ba dañ naa le juge devra sur réquisition au juge de l'administration faire procéder à la démolition de toute construction bu ñuy jëlee seen juge DSCOS dem toj ko 50 gendarmes ñu ni te l'article 87 daf ni bis bu juge bi vérifier nag que administration dafa toj dul yoon seul l'État est responsable et ça fait l'objet de 3 jurisprudences de la Cour suprême d'une doctrine du président de Ablaye Ndiaye de la chambre administrative et des professeurs loolu lépp kekk amul kenn ko nattali bi ma demee aujourd'hui ba ñu toj kër yi ma ne kon naa démarrer fekk ni am na xaju fi ay fonctionnaires ñoo nekk seen ginnaaw yu leer nañ bi ñu ñëwee aujourd'hui may bëgg a démarrer sous-préfet ni ma non doo fi mën a démarrer parce que boo fi démarrer dafa am ay problème ma ne ko ah bon may gëstu ma am ñaari jurisprudence
préfet bu Pikine la woon mu am ñaari jurisprudence cour suprême ni ñoom am na ñaari jurisprudence benn bi léegi ñoo ko dox benn bi ki ñuy wax Fulbert Xayaat dafa am suufam bëgg a commencé ñu ne ko boo fi commencé population nañu fiy jëngu ngeen bëgg def seen autorisation de tir fii les Lébu de Yeumbeul de Ouakam ñu bëgg leen ko tere ngeen attaquer la décision aujourd'hui au niveau de la chambre administrative ñu ne état bi amu leen benn sañ-sañ Lébu yi am seen suuf ngeen bëgg ni leen lu leen fi jox autorisation de construire bi ñu defee loolu ma jël ñaari arrêt yi dem yóbbu la chambre d'appel ni jurisprudence bi mooy Yeumbeul dëndëwoon donc sous-préfet ma ma tere ñu ma effectivement ñu ne yow sous-préfet amoo sañ-sañ di ma tere aujourd'hui may liggéey donc taxawaay la te xam naa am ngeen ay xam-xam yi ay borom xam-xam yu tax aujourd'hui day lu tax état bi aujourd'hui bëgg leen tere ngeen taxaw ba jot seen droit moom noonu laa def bi ñu demee bi ci biir comme que Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam def nii bu leen xëccoo alalu àdduna mais na ngeen xëccoo ay yiw président ab Macky Sall ci boppam intervenir dem conseil des ministres mi ne affaire daal metti na léegi daal li may def mooy pour régler problème bi te nañ dafa sax nañu waxante dëgg ñun état ñoo toj te juge bi neen Babacar Fall moom terrain kon aujourd'hui comme que nangu na aujourd'hui am lu muy joxe mais nañ ko compenser parce que dañ ma woo au service des domaines direction des domaines kii moom mu jëkk woo Fofana entre ministre de l'urbanisme ñu moo ci faar est-ce que mënoo ñëw dimbali ñu jox terrain yi ñii yooyu jox leneen man ko déedéet bu la amee ne jox leen ko man sama àll joxuma ko ñu dem ci biir ñu ma mayu terrain bu jëtti depuis 2003 te mënoo ko utiliser est-ce que monsieur Fall mënoo am sax loo si joxe fekk ni yéen gën a xam le titre foncier il est définitif et inattaquable boo ko masee xam kenn war ci dindi 1 mètre ñoom ñu dindil ma 1 hectare 10 c'est l'article 380 du code d'éducation ou l'article 122 du décret 1132 ou bien article 42 de la loi 2011 mooy code du foncier ma ne non pécha ma ne daal Seydina Limaamu nee na aujourd'hui bul xëccoo te ñii mën naa leen war a mën a dimbali ma ne delloo ma sama hectare 10 ñu signé protocole baa ngi nii ma ne kon mën naa leen jox 165 parcelles ñu ne war nañu jox 2 hectares 5 mooy Géejawaay mais joxuñ ma parcelle ba pare bëgg ñëw jël benn pepp suuf sama terrain ma ne déedéet ma bind président dem gis le ministre de l'urbanisme moo yëguloon sax loolu lépp Abdoulaye Daouda Diallo ma ne génne naa ci protocole bi maa moom sama suuf échangé tuma ñoom ñu dem ay këyit maa Mboy Diaw ni gars yi nañ leen jox terrain ci sama terrain ba pare bind ci ay numéro ma ne mais attends yow maa Mboy Diaw jàngoo parce que xam nga ne yow bala ngaa am ay numéro ci ay lotissement ay parcelles il faut nga am autorisation de lotir te autorisation de lotir ministre de l'urbanisme moo koy jox te man samay terrain sax dama ci am hypothèque banque te man ma si jaay 1 mètre sax te banque bi d'accordul ñu ne kon nu ñuy def nañuy dem seet ministre de l'urbanisme demande ko autorisation de lotir mais loi def ne R49 du décret 2009-1450 de la loi 2008 kenn am droit autorisation de lotir tant que amoo état de droit réel cour suprême c'est un juge de droit ñu ne kon ñoom ministre bi kon ñu amoo état de droit réel kon suspendre naa aujourd'hui c'est autorisation de lotir comme duñu fa def dara fekk ni ñi fex ba ma dem gàdday fële dañu indi ay factures fictives juge bi ne leen attention de toute façon yéen moomu leen terrain bi mais nag comme que Babacar Fall yàqal na leen te man yàqalu ma leen descos da ngay fay 325 millions mu ne nag Babacar xam moom terrain bu ko neex mu porter leen plainte parce que da nga yàq liggéeyam ma porter plainte depuis 3 ans kenn introduire ko ma def citation direct 14 le 14 ñun ñu jaaxle parce que bu ko jàppee dañ leen toj ñu ne la ñu xam ne mos suñu ko bëgg a topp muy 325 millions parce que ay terrain la ñu bëggoon fonctionnaires yi nekk ci mbir ñu nax président yàlla mi ngi leen di weer président daal naa régler problème bi léegi nag damay déclasser 17 hectares ci filao yi bu ko déclassé ñu dem suruxal ci 2 hectares 93 ci benn titre foncier mu nekk 131 parcelles président signé xamul mais ñu dem wuti autorisation de lotir mais autorisation de lotir bi nga defee yeneen tuut moo ci nekk ma ne kon attaque naa fële attaque fii ñu ne kon leen rek moo fi descend nañ ko nëbba jant bi ba ñun ñu bu comme ça ñun dinañ defar këyit suñu këyit bu mu pare ainsi de suite ba bu paree bu ko defee bu génnee dama fekk ay kër ñoo fi nekk bu ko defee état bi sax aujourd'hui dootu ragal di toj loolu moom mu yóbboon foofu ba pare di wax sama avocat na retirer plainte bi bu ko defee aujourd'hui comme ça aujourd'hui ñu taxaw ma ne déedéet fi ma nekk maa ngi fi jàmm la ma fa jàmm si yàlla mosuma ko jàmm yàlla
parce que koor ga fa la ma fekk fa xam ni 3 heures matin ngay yeewu di jàng sa alxuraan di julli yor say course waaw di julli mais aw moo kon fii waaw bu waar bu wax jàng donc loolu moo fa yóbbu bi ñuy paree loolu nag bon comme que aujourd'hui man dama jàppoon samay goroog ak yeneen mu yóbbu leen États-Unis ñu nekk fa gars yi xam nañ ci dara sama doom fa la nekkoon bon ñu ne mais ñun dañuy teg 150 millions sur la table ñoom ñu jël ko loolu moom mu génne ma ne nag ba tey la taxoon mooy bëgg aujourd'hui en fait échange mooy dimbali ñi nga xam ne amuñu ko. parce que jaraaf ñu ngi sama kër. 1000 mètres carrés laa fa am. jënd mu ci benn mètre carré bàyyi ci di coow moom ko may. yàlla dimbali ma ba kër gi moo ko tax 27 ans la am. kër gi boo ko évalué ëpp na 1 milliard sëñ Mansour sax bu ñëwee dina fa taxaw xool ko mais boo amee loolu. mais boo gisee ka nga xam ne aujourd'hui moom adduna bu amul mais jéem ko dimbali surtout man dama koy jaay. ci xaalis tax muy jóg parce que fi mu nekk nii aujourd'hui ma soxla dara. donc ma ne kon comme que dañuy defar ñun ñëpp te président jóge na pour defar te li tax aujourd'hui defar bi amul mooy lañ ma joxul samay terrain te kooku c'est l'article 391 du code des obligations commerciales mu ni bu fekkee da nga échanger ak nit pour mu dox il faut ku nekk nga dem ci conservateur ku nekk mu bind la sa turu ci terrain bi nga ko war a jox tant que amul loolu amul échange nga dem article 383 du code des obligations commerciales mu ni boo jaay nit il faut que def pas devant notaire man bu may maye il faut mu dem notaire bu may échange il faut mu dem notaire bu ñu may doon il faut mu dem notaire mais man maay signé mbaam booy jow amul sañ-sañ président amul sañ-sañ te ñu xëy ainsi de suite ma ne kon comme ci loolu egsi na te ñun dañu bëgg di defar mooy li ngeen def nii buñ ko yàq protocole bi président waxoon nañ ko tegaat sur la table ndax lan nañ fexe ba am feneen fuñ ma jox rek aujourd'hui ainsi de suite identifier nag benn terrain à côté si man mu 8 hectares 5 hectares la ñu waroon jox mais dañu amee yeneen 4 hectares mu ne nañ ko teg ci table bi parce que ba ñuy jaaxlee ku nekk yónni nañ la ma ne nag kon bu fekkee ne nañ defaat nañ def ngir yàlla loolu laa bëgg jaraaf ñu dox ci dossiers yi teg fii ñu leen contrat banque fi naan bala maa def naan ko jox protocole beeg seen utilisation lotir rek yi ñuy def yëpp mais buñu leen topp nañu wax def ni koy droit bi waxee ak ni ko ni yàlla ni ñu ko santé comme jullit comme ça jàmmandi ni ñooy protocole yi ñu signé naa ñoom mëntuñ ko respecté protocole amatul mais dama naa nañ wut beneen protocole ba nga xam ne aussi derrière même bu ma ci perte amul solo ñu defaree ñoo ñun ni kon daal nañu wan ni bu xale yële doon yënguwuñu parce que dañu réew dañoo yëngu parce que xam nañu aujourd'hui nit ki dignité la am jël xaalis moom yëpp mais bu toucher un peu de sa dignité donc moom laay dama doon jëw léegi moo laa wax nga def nii yow amoo ragaloo ci yow li ngay wax nga ko léegi te ba ngay wax xam nga ni fekk suba man am dans la presse donc ñu mel ni yéen la ñu soxla am na ko xam ne nee na yaay femme quoi nee na yow nee na waaw nee na yow yaay femme quoi waaw te sama gars yi fii am na ñu bëri dañ la ñu bëri aujourd'hui ma dama lay suivre bu baax a baax waaw te parce que yow ci li nga taxawee yaa njaboote bu ne au Sénégal parce que Sénégal yëpp ngi Dakar donc vraiment maa ngi gudd di leen gërëm na sant léegi daal lépp lu ngeen ci mën a def même bu may perte nañu ko jaare ci yoon parce que yoon leer na nañ ñu nag ci loolu ñu taxaw bëgg aussi ngeen dimbali ñu si bu ko defee aujourd'hui derrière ngeen wax ak ñi ñu war a waxal ñu xool kayit yi ñu leen di amuñu problème jàmm la ñu bëgg nag nañ appliquer loi bi mu jeex allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam bëggal na leen bu baax di wax ni yéenay néegu Seydina Limaam te amoo leen sag bu ëpp Seydina Limaam yéen lébu laa wax amoo leen sag bu ëpp Seydina Limaam amoo leen ko ndax mooy seen mbokk fii si Ndakaaru damay wax ni bis bu nu taalee Ndakaaru ñun lébu yi fu ñu jëm maa ngi bàyyiloo xel loolu nag waa Dakar ñun Dakar la ñu am Dakar mooy suñu sag Sénégal sax la mooy suñu sag ndax lébu yi defar lépp damay wax ni bu Dakar yàqoo ñun fu ñu jëm kon nag du ma wax Sonko du ma wax Macky Sall damay wax ni ñun Dakar la ñu am kàddu gi may wax nag Serigne Ablaye waxoon na ko ba ñëwee sa diggu Yoff ni góor gi dañu bëgg ngeen jàppale ñu taal Dakar Serigne Ablaye jël kàddu gi ni ñun bu ñu taalee Dakar xam ne fu ñu jëm fii la ñu am
kon nag bu ma dajeeg lébu yi damay wax ni yéen lébu yi amoo leen sag bopp Seydina Limaamu ndax nag moo bokk ak yéen meen ñii seen maam la ñii seen nangam la ñii bokk ak ñoom si yaay ñii si baay kon nag ñu ngi leen nuyu bu baax di nuyu bu baax sunu mbokk mi toog saa bu nga gisee muy sedd Seydina Limaamu àgg na sunu xol lool nag te laay ni ñi gëm bàyyi na la xel ndax nanu amul nag lu ko ëpp di nuyu sunu mbokk yëpp maadu yoo ngi nii ma ne lébu rek mbokk la si maam Coumba Ndoye bu nekkee si yéen taxawaay maam Coumba Ndoye lay taxaw ci yéen Babacar Fall mi nag lu tax ñu ànd ak moom nit boo nekkee si dëkk am dara bokk ak sa dëkk bis boo xew leen koy xam waa Cambérène di xeex lu ñuy xeexal Babacar Fall laaj leen lu tax Babacar mën yor Cambérène gépp de mais ak mbaaxam moo tax taxawaayam boobu ba tey nag li nga xamee mooy taxaw dëkk bi ci guddi mu ne guddi mooy lu nit mënul wax ci kaw ci bëccëg lu ñëpp gis kon nag boo nekkee ci jafe-jafe ñu koy tooñ ñu koy tooñ di ko jaay doole te xamuñu ni doole yàllaa ko yor mu ngi nii ku dugg kaso ni ne maa ngi sant yàlla ndax mu fa duggee jaamu naa yàlla kon nag ragalul la fa mu jëm ndax tooñul sëriñ Ablaye kat doon na wax ni bu leen ragal dara mais maytu leen tooñ bu leen tooñ mukk mais boo leen tooñul leen ragal dara te nag day jàmbaar fu ma ko fekkee rek dama koy wax am nañ ci ay taxawaay gis nañu ko ñun nag lébu yi message bi ma leen jox ñun lébu bu Dakar tàkkee fu nu jëm ndax nag am na ñu bëri am nañ cosaan ci àll bi ñun suñu cosaan Dakaaru la kon nag Sénégal mu defaru ñeneen di ko dox lébu yi ne fi loolu gàcce la de Dakaaru di dox am ay jafe-jafe lébu yi ne fi am si taxawaay loolu la sunu maam nanguñu ko woon sunu maam fii lu fi baax lu ne génnul lébu gi Ndakaar na du ay xeet Sénégal du ay xeet ndax ñëpp a bokk mais nag ku déglu mag ñi di nga xam république lébu du lii de yàgg la dara njiitu ko fi seen taxawaay ak seen bëgg Sénégal kon nag ñaax laa leen def leen projet bii Mbaye Fall wax suñu baay Mbaye Fall mii am si taxawaay seen taxawaay nag dafa war a nekk si biir ndax nag ñun lébu yi dompat sax sot la bokk ku jógee sa nangam ñëw fii si fossé jàmbur di si def loo xam te ni tegul fenn ngir nguur mën naa wadda de nguur gi mën naa jeex bu jeexee nag ëllëg nooy def te lii mënu jeex tooñ baaxul góor du tooñ kon nag Mbaye Fall mii di nit ku am solo di am comme taxawaay dénk nañu leen ko mais nag njëkkul fii ndax gërëm na Cambérène gërëm na ay sangaam di wax la Seydina Limaamu gërëm na ay mbokkaam ñu mbokkal dëkk ba gërëm na ñëpp ci taxawaay bi ndax coow lii ñëpp dañoo génn taxaw ni bàyyi leen tooñ suñu xeex la nag loolu ñun dunay ragal de duñ ragal de laajal police yi dunay ragal de waaw dunay ragal de nag mais nag boo laajal suñu jaboot ñun Cambérène xeexuñu Sonko buy xeexuñu Macky Sall bu def nangam xeexuñu yokk ceeb wala diwliñ xeexuñu lenn mais boo laajal suñu mbokk di ñu dégg di ñu gis xeexu Cambérène mosoo ko dégg ci dañoo yokk ceeb wala diwliñ wala procès Sonko la wala procès Macky Sall déedéet lépp luy xeex nag lenn rek la boo ñu laalee di ñu gis guddi di ñu gis bëccëg bu guddee ñu xeex yow bay bëgg dee bu kiiwee ñu def nangam dëkk la bu Seydina Issa nag di tëdd dëkk la buy gàddaayu Seydina Limaam kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm bu baax di kontaan lool fii ñëw nii suñu kër mbokk la suñuy këri maam la ëppaloo leen fi ñoo ko bokk
bu ñu génnewul maanaam dugg fii laxatu fi ndax suñuy këri maam la yéen suñuy mbokk ngeen suñuy sakk ngeen ndax bu leen gisee si Ndakaaru gis leen si Sénégal ngeen defar suñu fierté lay doon boo leen gisee boo ñu gisul xam na ni ñàkkoo leen fayda xamoon na ni kenn du leen fooye am ngeen seen dignité fa ngeen gisoon seen maam ya fa ngeen nekk kon nag jërë ngeen jëf ci Babacar Fall mi ngeen déplacé ñëw ba Cambérène dafa réussi ñun moo tax ñu ñëwaat fii wax leen jërë ngeen jëf ñu leen nag jeexagul na xeex bi jeexagul de kii ay at la toog ñu téye liggéeyam société bu mu fere ay millions ñu fexe yàq ko kon nag nit nag war nga boo ko yàqalee liggéeyam war nga ko fay war nga ko taxaw gestu ko buñ ko bàyyi mu wéet nañ ko jàppale wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. ngoon bu nu yàlla defalee sutura tey gii gan gii nu am du gan kaam gii la dëkk Ngor la dëkk Yoof la dëkk Tubaab Jalaaw la dëkk fépp la dëkk parce que maam li maamu laay mooy sëriñam maam li maamu laay di son maam kumandooy mooy yaayam setab kumandooy boo newoon diw tey dafa dañ ko war a dang naka mu sax grand jaraaf mi dañ ko war a jàngal ñaari xula onsu te que si ab seta ma koy jàng bu ma koy jàngee mu jàpp bon lii fi nekk nun sunu baay dafa waxoon ne bariwuñu nañu téyante mag ñi loolu lañ bëggoon téyante boogu nag moo indi tey jii ginnaaw Fanta Siro ñu dajewaat ne lébu gépp lañu bëgg nu ànd doon benn damay wax lu leer nag lébu yi laa wax parce que balaa ëllëg ngeen ñëw ne da ngeen may tiñal andil ma ay espèce bëgguma loolu dama ne fii nun ñëpp ko bokk Sénégal benn bopp la li may wax ni xam naa ko bu baax yéeni olofal seeni olofal manit ma olofal may olofal nu daje danaa dégg rek ñu wax ne ñetta doon tukki daje ñetta xaw ma ñaar nii fambate ngay parti par là waaw léegi nag yàlla def na sutura ba fii mu toll nii waxtaane nañ sunu juboo jéem nañ def tout ba lépp ngi si yoon ku yàq nag yaa yàq ay nit bu nu àndee ku sa dox ak lu yàq nañ ko wan ne yaa ngi yàq te buñ ko waxee tamit mu bañ a mer nanu ànda bariwunu Alaaji Mbay Faal mi dama ñëw rek mu tappal ma garaat gop def ma gop ma ne waaw ma kontaan si lool nag parce que mag ñi noogu lan daan fooye waa Ndoyeen bu ndeye waa Faaleen nooy seen buur waa Ndoyeen nag bori lan nu surtout heure bi ñu daje nag ma moom njogonal ah waaw gisula léegi nag jàmm am na si lébu gi nuy ñaan bu nu kenn waxati na juboo nuy ñaan parce que fii noo ëmb ñëpp mag ngi day waxoon ne ku fi fanaan 3 jours lébu nga Mbay Faal nga ndam lébu la pour kalam lébu dégg ngeen ko sànq mu ne ba demee këram moom yàlla dimbali na ko moom maam Seydi Baye Seydi Thiaw waaw góor mu natal ka 1000 waaw xam nga loolu nga wax la d'accord man bi ma gisee gars yi di ne wax ni gis suma kër gi léeg-léeg nga gis ku romb joxoñ ba sonn seeni baaraam ay dagg rek waaw suma suufi maam la alors nu dagga ñoom ñu ne non dégg naa sax ko ne non
bu dee nu def ko si patrimoine Wakaam bu ñu ko defee patrimoine Wakaam seen kaw nan yëpp nu dem bar sax dafa am façon boo xamante ne nit ñun war noo soxor Sénégal damay wax ne mu ngi dox waxuma ko pour neexal président Macky Sall waxuma ko pour neexal président Abdoulaye Wade waaye ñun dañu bëgg président Macky Sall na gën a sawar président Abdoulaye Wade gën a sawar Abdou Diouf gën a sawar ndax lan damay wax toujours ma ne hamburger am na beneen bi saucisson bi ba daan dem géej nii ba am xaritab tubaab mu daggalab saucisson képp ak si mel ne mburu jox la ka ba demee si kër gi sa yaay di la dóor boo tëdd danoo dóore man ma yaay xaw na ma seeree xoj bàyyi yàpp mbaam saucisson bi ba xonqa bi dan ka ràññee na ko waa léegi tey bu ñu toogee gunu la saucisson xa merguez a xale le duñ sant yàlla ah atom lu makasi daal lekk cere ceeb kinkiliba ba say yenn yi kalaake tey jii dañ naan togg nañ ceeb ba weex ba xonq nañ ko suba ginnaaw suba dañuy defar ay soos yoogu waa léegi lan la Sénégal yi bëgg man dama jógeegul si yàq mii guni yàq guni yi ni ngeen xam ne nun barigo yi fi nekkoon sa daan yëpp diwlin gi ba ñëwee da nga ko daan jëlee dajj ka tàppaka ba mu nooy in def ko ay senga mu wër nuy kër faa mante aw rek sengi kor la rek xotti sa mbuuba waaye faa loogu métti na te doo am kenn kaa kalamel sengi waa léegi tey am nañu ay miir am nañu tout guni nii seeni papa defar lii fi nekk fexe leen ñu defaraat leneen teg pétrole ba génn na lee ngaa ñëw lii ngaa ñëw sant yàlla waaye Mbay Fall man de dama lay wax ne gor piir nga julit piir nga tam laayeen gii nga jokkoo sama waa kër maam bii nu ñëwee soow si sa kër ñoogu la waa laayeen yoogu danu ne Mbay Fall day bi ñu ko xamoon Mbay Fall moo la taxaw waa Cambérène moo la taf lii moo la def li te bi maa jóge ba kër boo ko xamaloogu waaye nag ba léegi si def lu baax nga nekk réew mi dañu toll foo xamante ne nit su fekkente ne mu ngi toppatoo ay bokkam ay dëkkandoom ay léppam wallaay mat naa ñaana lii nga xamante ne moo tegu nii domaine baa ngi nii bala màkk sax nu ne danoo piqûre dama ragal piqûre mën na maa dem ba màkk dama nii waaye fii si domaine gii mën nañu fee dox te yaakaar naa ne fi nga toll nii kii nga xamante ne mooy président Macky Sall kaset bii bu ko déggee dana si kontaan lool yow waxuloo nañu ñëw leen ñu histoire yi da ngeen nu ne jàppaleen si lii ñu doxal ko ba ko defee te loog li wakkat moo la nuppal de jàmm rek daan ne lii fi tey ñëpp nañ ko liggéenti teg premier ministre xam naa ne dina bu gisee lii dina wax ne garaaw day si mën a jëm foofu laa jëm foofu la ma avant première yi bala ma àgg sa président gars yi su ko defee ñu waxtaan ak ñoom si jàmm dëgg génn parce que lii dafa neex a génne waaye audience ba nu si am tam dañu bëgg rek ba noo dem nu ànd woo tey mbokki Cambérène yi wanu wane am ñu dem toog waxtaan ak ñoom
parce que nguur gi yàkkamtiwuñu lu dul loolu jéego yi si nekk yëpp tabaarakàlla xanaa di ñaanal kii di premier ministre tamit ku baax la si dossier bii nit la bu nga xamante ne man sax ba ma génnee kër bureau dama ne day lii day moolam njàng kaa xamante laa ko expliqué dina ko comprendre uteeg jaraaf yi su ndoy mi yem CM2 ma ne kii liggéey bi mu liggéey ba baax la mu ne ma ba nekkee nii ba soobu yàlla léegi mu génn ma ne waaw kañ jërëjëf léegi nag lii des nag premier ministre ba ma déggee parce que yii xam ne ay téléphone baal ma déggee moo la kii bi ndokat bi walang bi daxa xaw a tuuti dañu war a yokk walang bi suuf si dañ ka liggéenti yin jox ko borom dégg naal nee ne nanu négocier ba nu yàqu ba perte sax baax na loolu ak njulit la ay wi la bañ mbay ku baax nga yaa ma gën a baax de barka la jubalik parce que xam nga la moo tax man ba doon man mii dama seet si xeer wi rek gaal gi la ma naan kër jël encre bi naka kork si xeer wi ba mu dëgër ma toog benn place comme nag yow jàmm moo nga yëkkati te mag ñi bàyyi woon fi ne lu dul jàmmaa ki gën war ngaa neex a jubóol yàlla na leen yàlla jàppale waa CNL bi ak waa au conseil bi